وقل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى دودك إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ñoñu le tut way ñi len don ñu ngi fi am bis goor gi ni ma mu sa na gis nga film Ben Laden bobu ñukoy woné mu yek ci montagne bi mom gor gi mo dem ko laaj Ben Laden mané ko jottu mako gis mo ne ma gis ngeen ni mo noro yent yalla Ibrahim mané ha yef yi nekko na mo ngi bëgg rax na foko xamé waaw mané ma dañu noro Issa waye fekk na rek ku nekk bo defé la la war wacc nga waye dello mbattu ca ndala ayul modi la len gor gi waxon ca foar ba ni len musef bi buñu naré jël bakanam ma jël sama basma joxé ko wayé lolu mo dox suñu digënté ak mom mom capitaine lolu tax batu chef de guerre bi ñu daan wax sax ma simplifier ko na bañ ciat motax ma and ak ñepp di wax capitaine rek waaw ndax simplifier rek waaw kuma yonne message ñi ma nuyul ma suñu capitaine waaw ñe nek chi nak ñe nek johannesburg rek ñom ibrahima sam ñu ngi fi tabarakallah gamou si nañ waaw ñe nek europe ñom ousmane gay waaw fete yi ma tok dawak ren yeb ñoko fi yendi ni ñokoy participer waaw